Nour daal moom am naa ci firnde am naa ci firnde Nour daal am naa ci firnde. mu wóolu nag jàmbaar ji doomu Tamba bii di si góor di taalibe ànd ak président Macky Sall te wóoru ko benn yoon moo tax mun ko intérieur doon nga ma ci waaye fii nga toog itam fii la sa mbokk ma daa toog di ko yàlla baaxal di sa rak jox la cër di Antoine Diome waaye monsieur le ministre de l'intérieur li nga defal yoonu murit bi ngay ñëw xam nañ ko de Serigne Abo Kébé nii soxna Waalo jur soxna Waalo sën Saliou jur nga ñëw ñu ko fii ma la fekk doo buuse sa maama la ko jox sa pap maama lu may wax dinaa ko diisoo yow ci da nga cëru yoonu murit bismillah kon ñun ñëpp ñu déglu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ne nan wax ne ñun ñëpp ñu déglu ministre de l'intérieur Sidiki Kaba nee na ñëpp déglu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi. waaw sëriñ bi monsieur le ministre ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. monsieur le ministre de l'intérieur ne mbégte mu rëy la am ci ñëw fii. nee na ñëw Porokhane teewal président Macky Sall. président de la république mi nga xam ne barki dem rek yebal na fi premier ministre Amadou Ba ak membre gouvernement bi yëpp. nee na ko boo demee nuyul ma bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha. nee te di ko sant di ko gërëm. président dafa bind balaa préparation bi lépp jaar ci. président Macky Sall daf ko joxoon ndigal ministre de l'intérieur ni ko bala noo yegg ca màggal ga préparation bépp na àndandoo nekk benn. nee wax ko gouverneur bu baax bii nekk Kaolack Serigne Ousmane Kane nee mu def fii CRD bi nee gouverneur gi loolu yaas yëpp ñu mën a àndandoo teg ko ci taabal ji ndax lépp sottee ndoo benn. nee président Macky Sall nee sëñ Fallou mu ngi lay wax ni président Macky Sall nee ci kër gii la bokk. nee na moom itam doom la ci kër gi taalibe la ci kër gi ministre de l'intérieur ne mi ngi nuyu taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi ak cheikh yoon wi ak ñi fi ci biir réew mi ak ñi jóge bitim réew te soxna jaara leen ñu ñëw. ne sa doom ju baax yi nag moo ko teeru Cheikh Mamadou Bachir moom sëñ Moussa Bachir moo jàpp ci loxoom yóbbu ko ci xabru ne biñ demee ba toog nag Cheikh Mamadou Bachir sa doom gi ñaan gam fa joxe ni ma jottali ko ministre de l'intérieur ne yàlla moom daf cee daw. nee ñaan boobu ñu fa jëlee ne ñu ngi koy sàkk bu baax ndax soxla nañ ko rawatina nag fii Sénégal toll. ne ministre de l'intérieur ne fii ñu ñëw ni Porokhane ne boo déggee Porokhane ci histoire Sénégal la bokk. ne ndax dëkk bi dañ koo lié ak turu Soxna Jaaratullaahi. ne jigéen bu sell jooju te tedd Soxna Jaaratullaahi ñëpp xam na li mu liggéey ci lislaam. ne jigéen ju baax jooju li mu def ci diine. ne li mu def ci askan wi. ne Soxna Jaara sa maam ju tedd dëkkat Sëñ Fallu jàngale la doon def.
ne wóoloolu islam moom daal la soxna Jaara tasaare ci société bi ba ñëpp dëkk ne maam ministre de l'Intérieur ne soxna maam Jaara royukaay la ne maam Jaara exemple la ne exemple la boo xam ne bii ñëpp war nañ caa jëlee roy soxna Jaaratullaahi bu baax ne fii ci Sénégal ak Afrique ak monde entier bi yëpp war nañoo roy soxna Jaara ne Serigne Bass nañ koy fàttali ñëwoon na fi moom ak premier ministre booba Cheikh Modou Bachir mii moo leen teeru ne di wax ni ñoo ngi ñëwit nag pour sàkku ñaan ndax ñaan kat Cheikh Mat Fadal Mbacké ministre de l'Intérieur ne ñaan dañ koo soxla ne Sénégal ñaan moo ko téye ñaan boobu la ñu soxla pour mu am jàmm ndax ci jàmm la lépp xaj ci jàmm la ñu mën a def li ñu bëggee ci jàmm la ñu mën a dem liggéey ci jàmm dong la ñu mën a jàmmantee ne loolu de dañ ko soxla seen bi fii ci réew mi moo tax ñu di ko sàkk si fii ci Soxna Jaara pour ñu am ko ne jongante bi ñu war a dem ne jongante bi kat dañuy ñaan fii ci Porokhane ndax nag jongante bi jaar ci yoon ñëpp am jàmm ne muy sàkku élection yooyu bu ñu ko defee dimanche bu altine ñëpp xëy dem liggéey ne loolu la ñu mas a ñaan ndax Sénégal kat loolu la mas a am kon nag sëriñ bi ministre de l'Intérieur ne mi ngi lay sant di la gërëm di la wax ni ñëw Porokhane xéewal la ne xam na ni liñ fi jëlee du leneen nag lu dul jàmm di leen sant di leen gërëm wasalaam jërëjëf muy sunu lislaam ak sunu taalibe loolee sëriñ bi nee nañ ci góorgóorluwaat bu baax faxasaat xol yi fas yéene gën a nekki murit gën a nekki taalibe ne taalibe kat mënoo si ko nekk ci wàllu sëriñ bi nekk murit te nekkoo murit ne murit gi nag mooy jébbalu nu xam loolu kon ne Cheikh Amadou Mountakha nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ndax mbooloo mi tund wu ne waaye bàyyi koo na fa ànd ak seenu ñaq ak seen alal ak seeni coono ak seen wér-déeg lépp ngir yàlla ak yonent bi ak sëñ Bamba ak soxna si tëdd fii ne loolu gis na ko bu baax mi ngi leen ci ñaanal bu baax a baax xaasatal nag li nga xam ne mooy dëkku Porokhane bi fi ñii ko sëñ Bassirou ndax ba fi sëriñ bi duggee ba léegi na nga boole seen lépp seeni xol ak seen bëgg-bëgg ak seen posteef ak seen alal jëme si ko ci sëriñ bi ngir yàlla rek ak jëmmi sëriñ Touba nee ñu dellu sëñ Mountakha mu ni ñu dellee góorgóorlu rek nee ñu yeesalaat xol yi feddali ko waat jom feddali ko waat posteef feddali ko ci sëriñ bi jëmee ko ci sëriñ bi ndax kat nun lu nu am yàlla sëriñ Touba ne kon nan loolu yi nu am nan ko xam ne la ñu mën a delloo sëriñ Touba njukkal dañ koy tudd sax waaye moom mënee su ko nekk ci ndigalam rek nag mu tamit dëgg ci noonu ne loolu daal mooy wàllu taalibe nee na mu del si suñu mbokki gan yi nga xam ne ñooy waa Buur nee ministre si dëkk Kaba mii leen jiite te bàyyi ko ci seen kilifa seen bi ne mi ngi leen di dalal bu baax te di leen yaatal bu baax te di leen jàmmantegeel bu baax a baax te nag ak cantam
mu tàmbalee ci yéen jëm ci këriñ yónni nee seenu taxawaay ci dëkk bi rafet na lool yéen képp seen kàttan nee kon loolu ñu yëm koo yokk la nga xam ne moo ci manqué lépp ak ni ngeen ko war a doxalee lépp loolu moom ci loxol sëñ Bachir doomam ji lañ ko bàyyi nee dana ko waxtaan ak yéen mbir mi nga xam ne moom lañu jublu nee yàlla nañ ci Sëriñ Tuubaa wallu te xettali nu ci te dimbali nu ci kàttanu yàlla sunu borom ak daraja Rasuulullaah ñu def ko ci jàmm yërëm xol yi ba mu set wecc te ci bañante boddante fas yéene am liggéey réew mi ginnaaw moom noo bokk lu nu bëgg bokk fu nu koy bëggee bu nu juweeroo léegi leneen a nga ca kon nag nag doon leen góorgóorlu bu baax raxas xol yi bu baax boole xol yi bu baax nu dugg ci jàmm génn ci jàmm ndax nguur ci loxo sunu borom la ne yàlla mooy fal ku ko neex mooy néggandikul ku ko neex kon nag ki fal nay geesu bu baax ne ca ginnaawam te xam la tax ñu fal ko mu nekk ci kam kàttanam ne ca ginnaawam it jéem a góorgóorlu nangoo liggéey te bañ a yàkkamti jërë ngeen jëf na ñëpp tal Nour Daara moom am naa ci firnde am naa ci firnde Nour Daara am naa ci firnde